لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. mbokk yi tedd yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi am mbégte di sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala di dellu siwaat ak yéen ci jotaay bi nga xamante ni dañ ci laayante biir ak yéen ci alquran. ni ngeen ko xam mbokk yi, jotaay bi weesu noo ngi doon jàngat ak yéen saar wi nga xam ni mooy suratul masad. nu diggoon leen ni jotaay bi dañ koy jëmale ci jël ay bind ak jàngat ci saar woowu. bind bi ci njëkk mbokk yi nu mën koo jële ci saar wi di suratul masad mooy nit ki aw askan woo xamante ni daf cee bokk ak askan wu mën a doon ak ku ko mën a jur, bu fekkente ni nit ki gëmul yàlla wéetal ko di ko jaamu ko yàlla gërëm, askan wu mu bokk du ko jëriñ dara fa yàlla, loolu moo waral Abu Lahab ak doom gu mu doon bàyyi bu ndaw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu rek xanaa bu dee aw askan mën naa jëriñ kenn koo xamante ni yonente bi bàyyam bu ndaw nga, kon yow xanaa bu dee aw askan rek mën ngaa bàyyi kon te taaya jaamu yàlla. waaye ba mu jaamuwul yàlla, wéetalu ko, toppul ndawul yàlla ci ne ko yàlla gërëm ni, yàlla dafa déclaré ci alquran ni kooku toroxal naa ko. tabbat yadaa abi lahabin wa tabb, toroxtaange loo xam ne dara mënu koo dindi. maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasaab. te loolu tam bu ñu xoolee alquran bi dañuy gis yeneen aayaat yoo xam ne day wane loolu dem di ko jàngale. bu ñu xoolee yonent yàlla nuux alayhi salaam bokk ci ulul azmi mina rusuli, bokk ci yonente yàlla yi gën a tedd gën a baax. ànd ak loolu lépp doomam ji nga xam ni doomam ju góor ji nga xam ni topp ko woon, gëmul yàlla, wéetalu ko, ba yàlla di toroxal noonam ya da ko caa boole. ànd ak ni moom baayam bokk na ci ulul azmi mina rusul. kon di way sama baay wala maa jur diw wala diw sama mbokk la wala ci askan sangam la bokk, loola jëriñul kenn fa yàlla bu fekkente nit ki boolewu ci gëm yàlla ak jëf ju baax. kon loolu bind la boo xamante ni mën nañ koo jànge bu baax a baax ci sànn. kon nañ moytu bu baax a baax di way sama baay, di way sama yaay, askan sangam laa bokk rek kon doy na, déedéet. ñaareelu bind bi mbokk yi mooy mbugalum yàlla. bu ko yàlla xasee andi dara mënu ko fee jëlee. yàlla kum dem ba bëgg laa mbugal, nar laa mbugal, kenn mënu ca dara, lenn mënu ca dara. Abu Lahab lim jàpp ne moo koy musal, yàlla nee na loolu du ko musal de. maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab, moom lim jàpp ne moo koy musal mooy alalam, ndax ci àddina alal léeg-léeg mën na fee musal nit ci yenn yi. maanaam nga def dara ñu war laa teg ay daan, nga jëfandikoo sa alal, nga joxe alal ñu bàyyi la, wala ñu wàññi lañ la war a na teg. loolu amul alaaxira. yàlla nee na ñooñu bu ñu joxe woon àddina jëpp ci alal ak sax lu toll ni àddina ngir bëgg a mucc, lu tax yàlla nangu mucc, yàlla du ko nangu. faaw rek mbugal rek moo ci topp. waaye tam li nga xam ne mooy ak njaboot wala ay doom itam loo ca am lu mu bari amu ca kenn ku la mën a défendre ba yàlla dindi mbugal ma, wala yàlla du boo nangu woon a joxe sa doom yépp sax ngir bëgg a mucc, lu tax yàlla nangu ko. yàlla nee na, yàlla mi ngi wax ci yamal qiyaam ci suuratul Maarij, nee na yawaddul mujrimu law yaftadi min aadaabi yawmi idin bi baniihi wa saahibatihi wa axiihi wa fasilatihi allati tuwiihi wa man fi l ardi jamii'an summa yunjiihi. yàlla nee na ëllëg yamal qiyaama
ki tooñoon boppam ci weddi yàlla bokkaale ko mooy ko ba gis la koy xaar ci mbugal nga xam ni neen danaan siiw pour joxe ay doomam ngir moom mu mucc joxe mbokkam ndey ak baay wala baay wala yaay wala sax joxe ñi mbokkal deret ñëpp moom nangu na ngeen joxe leen ngir moom ñu musal waaye loolu lépp même bu ko nangu woon na joxe itam loolu du ko musal kàllaa mukk kon alal wala ay doom wala ay mbokk musalul kenn gannaaw ba yàlla leeralee ni aw askan itam musalul kenn te mbugal bi bu xësee ñëw itam dara mënu koo dindi yàlla wax na ci alxuraan ni bay boo ngeen ragal yawmal qiyaam ragal leen yawmal qiyaam wattaqu yawman laa tajzi nafsun an nafsin shay'an wala yuqbalu minha shafaa'atun wala yu'xadu minha 'adlun wala hum yunsaruun yàlla nee na ragal leen bis bu nekk ci seen kanam bis bu rëy bis boo xam ne kenn mënu faa fay kenn dara benn bakkan ak bu mën a doon mënu faa fay benn bakkan ak bu mën a doon dara ba dara booloo jeex wala yuqbalu minha shafaa mooy ak rammu itam amu fa rammu gan mooy rammu goo xam ne da ngay mel lu la neex def lu la neex gëm lu la neex ba noppi ni man diwoo may ramm loolu yàlla loolu amul yomul koy am la fa am kay mooy ku daan wittal yàlla ak di jéem a góorgóorlu ci mbaax kooku yàlla yërëm ko daal di digle gërëm ñu ramm ko ndax yomul koy bala fa ak ram moo am day fekk yàlla digle ko ba noppi gërëm ci ba noppi gërëm ka nga xamante ni kii moom mooy rammoo ba noppi itam d'accord ñu ramm ka nga xamante ni kii moom la ñu ramm kon ramm dafa am ay sart yu mu àndal kon ku bëgg ak ramm day fekk nii da ngay dellu ci yàlla ndax yàlla rek nag lépp lu di ramm yàlla rek nag moo ko moom qul lillahi shafaatu jamiian kon wala yuqbalu minha shafaa wala yuxazu minha adlun maanaam du ñu fa nangu ak njotu mooy mbugal ma ñëw na mënoo ci dara nga ni kon léegi naa joxe lii wala naa def lii ñu déedéet yàlla du nangu lenn di nekk sa njotu ci mujj ci safara njotu nga fii ci àddina la bala ngaa dee mooy nga wéetal yàlla bañ ko bokkaale kenn jaamu ko bañ koo moy wala saa boo ko mooy itam nga dëkk ci jégalu ko tuub ak tiit yàlla teg ci ni wala hum yunsaruun kenn du leen dimbali kenn du dimbali kenn parce que kenn du tal kenn ku ne am nga loolu doy sëkk loo xamante ni tax na taloo kenn li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughni ku ne am nga mbir mu la doy sëkk ba tax taloo kenn kon bis boobu na ko jàmm di waajal bu mu ko waajalee di way saa baay wala mooy saa maam bu mu ko waajalee askan sangam la bu mu ko waajalee alal ci ni alal laa am sama alal ji moom ma ci génne wala samay mbokk déedéet waaye na ko waajalee wéetal yàlla jaamu ko moom donc bañ ko bokkaale kenn waaye itam jaamu googu mu koy topp ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bind boobu nañu mooy maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab mbokk yi bokk na ci bind yi nga xamante ni mën nañ koo jànge mën nañ koo jëlee ñoo ko ci saar wi di sóotul masad mooy ñaar ñi nga xam ne ñoo bokkoon lu ñu doonoon ci àddina bokk lu ñu mel bokk lu ñu gëm bokk fu ñu jaar ëllëg ñooy bokk rek fu ñuy dem ndax Abu Lahab moom dafa bon weddi yàlla di bokkaale yàlla di saboote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko lor mook jabaram tamit ñoo bokkoon même lor ñoo bokkoon liggéey boobu ëllëg itam ñooy bokk itam nekk sawar te yàlla leeral nañu itam ci alxuraan ci yeneen aayaat ni mbir mi noonu lay demee ñaar ñi nga xam dañoo doon waajur ak doom wala jëkkër ak jabar wala leneen lu ñu mën a doon ba fekkente ni
bokkuñu lu ñu doon ëllëg ku ne yàlla dugal la fa nga xamante ni bii ku ne mu dugal la fa nga xam ne mooy sa pay waaye du xool ni rek yàgg yi àndoon rek déedéet waaye day xool ni fi nga jaaroon rek loolu feeñ na ci diggante yonent yàlla Nuux alayhi salaam ak doomam ndax yonent yàlla Nuux doon ko baax doon ko yàlla gërëm waaye doom ja jàdd yoon boo ko xoolee ci diggante Firawna ak soxna Firawna moom bon weddi yàlla ak di kaw a kaweloo ko ak rëy rëylu yàlla toroxal ko àddina ak àllaaxira waaye soxnaam sa nga xam ne moom bokku ca laalewu ca man dafa wuute woon ak moom à 100% gëmut lim gëm nekkul ci lim nekk kooku yàlla mosal ko fi dunya wal aaxira ëllëg mu bokk ca waa àjjana bokk ci jigéen ñi gën a baax ci àjjana waaye tamit ñu ko xoolee itam ci yonent yàlla Luut alayhi salaam ak yonent yàlla Nuux alayhi salaatu wa salaam ku ci nekk sa soxna kat dafa jàdd yoon bokkul ak yow yoon wu ngeen jaar te mooy gëmul toppul yàlla boole ca waa sawara jël yonent yi nag moom boole leen ci waa àjjana la chaque kon ci tëgg mbokk yi loolu ay bind la yu am solo yoo xamante ni bu ñu ko jëlee woon ci saar wi mu doy sëkk ab bind doy sëkk ab yóbbal doy sëkk itam li nga xamante ni bii moo nuy gindi moo nuy jubal ndax bari na ku réer fetteedu ci ak mbon te la ko waral mooy jéemu la jaamu yàlla jéemu la sonn ci jaamu yàlla ndax dafa am leneen lu mu jàpp ni loola doy na ko wala mën na koo musal mën na koo jàllale tamit bokk ci askan wala mu jàpp ni ku réer lool alalama ki fi mu bokk daal mën na koo sauver fi dunya wal aaxira fekk demee noonu wala boog mu wax ne rek dafa ànd ak diw sàngam rek dafa bokk ak diw sàngam rek kon suba loolu mën na ko jàllale te loolu lépp nag bu ñu xoolee saar bi dañuy gis ni loolu lépp nekkul luy musal kenn kon noo ñaan yàlla suñu borom ci mbaax na yërmandeem mu defal nu ak dégg ak topp te jéggal nu te jubal nu wa aaxiru da'waana ani alhamdulillahi rabbil aalamiin wa aleykum salaam wa rahmatullahi